La ilaha illallah, la ilaha illallah, rijalullah, la ilaha illallah, borom dar ya yóbbu jaam fa yàlla, la ilaha illallah. Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Maam Cheikh Ibrahima Thioune di yëngu ci wàllu banque nekk tamit taalibe Cheikh Moussa Touré ci daara Massapoul Houda di ziar bu baax a baax tey sant di wax ni rek li ñu dugal ci daara ji mi ngi tàmbalee ci suñu jëwriñ di Alioune Thioune nekk suñu mag te saa su nekk duñu dañ di ko sant ki ñu ànd nag muy Cheikh Moussa Touré li tax ñu ànd ak moom sa njëriñ képp la ndollal la te it ngërëm goo xamante ni buy yàlla di gërëm wala bu yegg ci yàlla xaka saa moom moo tax ñu topp ko mu mel ni nag ay ndaw lañu te ñu nekkoon ci mbir yu bari waaye keroog ba ñu dajeek moom ci lañu xam dëgg-dëgg nan la sëriñ di jëriñ taalibe ndax dañuy xamal ni yoonu yàlla wala nit ki su fekkee ni dafa war a jaamu yàlla daa am loo xam ne moo jiitu ci dundam mooy mu xam ko ndax yàlla dafa wax ci alxuraan ne taarifuuni xabla an ta'buduuni fa in lam yaarifuuni fa kayfa ta'buduuni xam ma njëkk soog may jaamu boo ma xamul ana naka nga may jaamu kon képp koo xamante ne bëgg naa jaamu yàlla na ko fexee xam wante nga ne man de xamuma yàlla waaye dinaa jaamu yàlla loolee njuumte la waaw xamuma yàlla waaye dinaa jaamu yàlla loolee njuumte la moo tax suñ koy misaal rek dañuy misaal koo xamante ni dafa war a liggéey ci ab entreprise mu xëy rek dem tàmbali ci entreprise ba di bëgg a liggéey ndax kookee dina mën a fayeeku su weer wi deewee déedéet parce que jëluñu ko fa deful entretien waxtaanul ak employeur bi maanaam ki nga xam ne moom mooy borom entreprise bi dagalu ko salaire ne ko lii weeru dee moom laa lay fay yow nga ne da ngay ñëw liggéey ci entreprise bi ñu lay fay nga teg ko fan kon comme loolu noonu yow sañoo ko ci entreprise waxuma la nag yàlla boo ko bëggee jaamu mu nangul la ko faaw nga jéem koo xam moo tax na mu yónni ay yonent yi soo xoolee bi ñu ñëwee dañuy woo jaam ñi ngir yóbbu leen ci yàlla ndax dañoo ñëw fekk nit ñëpp réer moo tax na mu yónni leen yónni gi mu leen yónni nag moo tax ñu yor benn message ngir ñëw yëgal ko jaam yàlla yi yonent yi bi ñu ñëwee ba dem al ulamaahu warasatul anbiya la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam nee na borom xam-xam bi ñooy doon yonent yi moo tax nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy nitu diine yi di ku mel ni Sëriñ Tuubaa Alaaji Malik Baye Niass Limaamu Laay ñooñu ñëpp dañoo ñëw ngir yeesalaat diine la yonent bi daan def ci saxaaba ya ñoom ñu koy jéem a def ci taalibe yi moo tax ñun kenn ku jóg rek woote woo ni man murid laa wala tijaan laa wala xaadir laa wala laayeen laa amaana bi ngay jóg di dem ci tarixa yi mënoon nga julli mënoon nga woor mënoon nga natt asaka mënoon nga def yooyu yëpp waaye yow nga ne loolee doy de naa wuti sëriñ kon sëriñ lan lañ ko war a toppee lan lañ war a doyee sëriñ kon du dara lu dul xam yàlla waaw ndax ki tax nga naan damay julli naa julli ngir diw ngir yàlla naa woor ngir yàlla naa def lu baax te yàlla tax naa def lii ngir yàlla loolee noonu ngay def ki tax ngay def muy yàlla jooju mooy kan moo tax yàlla jooju nag la Sëriñ Tuubaa di xamle yàlla jooju la Baay Laay di xamle la Baay Ñas di xamle la Alaaji Maalik di xamle waaw yoon la koo xamante ni nag mooy yoonu tasawuf moo tax képp koo xamante ni dafa aju ci tarixa na xam ne mi ngi ci yoonu tasawuf kon nag su fekkee yow da ngay wuyoo yow nitu tarixa te réeree tasawuf kon ndax yow nitu tarixa nga ndax yow xam nga lu tarixa ba lu tax a jóg tarixa ba xamoo ko ku mel ni imaam Xasaali nag nee na ama tasawufu fa faradul ayni la dala Xasaali bi duni may ni waaw loolu la Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalik nee na tasawuf dunu tasawuf faradul ayni la maanaam dafa war kenn ku ci nekk dafa war
war a dund tasawuf te koo fi laaj lan mooy tasawuf mun la koo tekkil mun la koo firil kon nag nañu delluwaat xool lan mooy cosaanu diine waaw tasawuf boobu nag mooy ànd ak sëriñ bu mat sëriñ yegg ci yàlla mën laa yeggale ci yàlla waaw kon li ñu tax a jóg du dara lu dul yàlla rek moo ñu tax a jóg waaw jébul bi ngay jébul sax jébul woo ci nit taxulaa jóg bu fekkoon nit kese mën nga yem sa ndey ak sa baay wala sa ustaas bi nekk ci koñ ba mais nit taxulaa jóg da nga ne man yàlla laay wuti nga dem nag ci koo xamante ni nag xam na yàlla nga ne xaaral ma jox ko sama bopp kon jébuloo sa bopp sax nit ki waaye yàlla nga jébal sa bopp waaye xam nga foo koy fekk nag moo tax nga jox ko sa bopp nga jox maanaam sëriñ boobu sa bopp waaw ñun nag yàlla boole ñoo ki nga xam ne moom mooy Cheikh Moussa waaw mu nekk koo xamante ni nag daf ñoo tarbiya tarxiya ñu tafsiya ñu fekk ñu ci lëndëm waaw ñu nekk ci àddina di daw rek ak a ñëw xamuñu tey ji lan mooy ni ñu tuddee le sens de la vie nit ki lan moo tax ñu wàccee ko ci kaw suuf waaw te bépp jaam war na laaj boppam lan moo tax ñu indi ko fi lan la fiy wut fan la war a dem ak lan la war a yóbbaale ndax dajale alal gu dul jeex moo ñu fi indi déedéet ndax takki ay soxna moo ñu fi tax a jóg déedéet ndax di foo ak def lu ñu neex lu suñu bakkan laaj moo ñu fi tax a ñëw déedéet jaamu yàlla moo ñu fi tax a ñëw wa maa xalatul jinna wal insa illa li ya'buduni la yàlla wax sàkku ma nit ak jinne lu ñu ngir ñu jaamu ma kon nag ci jaamu yàlla rek la ñu war a sax loolu nag bañ ko yëgee nag te nekk suñu bopp di def lu ñu neex ci lañ ne war nañoo jóg wuti ji yàlla te yàquluñu dara ci lu ñuy def ñun kenn ku ci nekk am na activité boo xamante ne mi ngi koy defal boppam kii mi ngi liggéey ci atelier ba kii mi ngi liggéey ci bureau ba kii mi ngi ci ay activité am di def commerce wala lu mu mën a doon te saa su nekk ñu ngi koy def ni mu waree waaye def bi ñu koy def yëg nañ ñu ñun suñu jaamu yàlla jagagut te yàlla dafa ne yow lépp loo mënti def yow da nga war a sax di jaamu yàlla ci jaamu yàlla rek nga war a nekk mais su fekkee da nga nekk ci atelier ba di liggéey yow yëgu ni yaa ngi jaamu yàlla yow jàpp nga ni yow balaa nga jaamu yàlla da ngay lal si jaada taxawal julli kon yow mën a koo jaamu yàlla ndax boo nee asalaamaaleykum ci lan ngay nekk te yàlla mu ne wa maa xalatul jinna wal insa illa li ya'buduni dara bind la ngir dara lu dul nga jaamu ko jaamu yàlla rek moo tax mu bind la yow nga ne mën naa la jox juróomi waxtu yi ci bis bi kon la ca des nag koo koy jox kon jaamu yàlla dañ ciy sax jaamu yàlla booy julli da nga war a jaamu yàlla boo noppee da nga war a jaamu yàlla booy lekk da nga war a jaamu yàlla booy nelaw sax da nga war a jaamu yàlla waaw moo tax yonent bi waxoon na ne nawmul ala ilmi afdalu min as-salaati ala jahlin nelaw borom xam-xam moo gën fuuf ak saa julli aji réer képp koo xam ne mi ngi julli te dafa réere yàlla maanaam yow nga nekk koo xamante ni borom xam-xam nga di nelaw sa nelaw yooyu moo ko gën fukki junni yoon waaw sa nelaw yi ngay nelaw moo gën koo xamante ni mi ngi fanaanee julli lu tax yow ci xam-xam nga ko teg moo tax képp koo xam yàlla yegg ci yàlla kookee ci jaamu yàlla lay sax du ci mën a dañ lépp lu muy def dafay jaamu yàlla ndax looloo tax yàlla binduñu waaye jaamu yàlla joo xamante ne bu teyee nga def ko bu subaa nga jóg ca loolee du jaamu yàlla dañ ciy sax waaye lan mooy tax mu sax ci moo ñu jël sa dund gii tappale kook dund yàlla ci fexe ba yow mi nga xamante ni xakk saa da nga war a di nelaw di jóg di lekk di dem liggéey loolee jëmm ji la waaye lan mooy li nga xamante ni su amee connexion direct ak suñu borom du mës a tàqali ko mooy sa xol bi moo tax yegg ci yàlla su ñu koy wax looloo tax ñuy wax sa xol bi la ñuy jël raxas ko ba mu set wecc ba dara àddina du ci nekk ñu jébbal ko yàlla bu boobaa nag sa dund ak dund suñu borom lenn lay nekk fépp foo mën a nekk yow yaa ngi jokkoo ak suñu borom moo tax julli jooju ñuy wax sax jokkoo la asalaatu mi ngi jógee ci baatu silatu mooy jokkoo kan ngay jokkool suñu borom jokkoo bi ngay jokkoo sa borom nag ndax war naa dog warul dog dara waru koo dagg waaye boo këpp-këppaleen asalaamaaleykum rek nga xaaral ma daw ci lan ngay nekk waaye dëgg-dëgg aarif su ne asalaamaaleykum ci julli keroog la gën a jokkoo ak suñu borom mais lan mooy jokkoo ak suñu borom ndax mooy taxawal sijaada kàbbar déedéet
moo tax sa xol ngay jébal sa borom kon kan moo koy maanaam tàggat ba jébal ko sa borom ba fexe ba connexion ak sa borom am loolee cheikhul murabbi la moo tax ñu ne cheikhul murabbi si murabbi ruuxu day yar sa ruuxu wa yar xaa ilallah yéegal la ci akasa suñ borom waaw da lay yéege yóbbu la suñ borom ba nga mën a àgg ci yàlla mën a janoog sa borom nga mën koo jaamu ndax yàlla su fekkee gisoo ko fépp doo ko mën a jaamu fépp déedéet waaye su fekkee ni yow yàlla saa yoo tegee sa sijaada rek ngay jàkkaarloog moom nga bëgg koo maanaam nga bëgg koo jaamu saa yoo jàkkaarloog sijaada gi rek xaka saa nga bëgg a wax ni maa ngi jàkkaarloog suñu borom kon su boobaa soo lalee sijaada gi da ngay jàpp ni sax suñu borom gisatu la waaw da ngay yaakaar ni yow amatoo connexion ak borom bi waaw moo tax jaamu yàlla da ngay janoog suñu borom saa su nekk an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka loolu fonk lixsaan dafa wax ni na nga jaamu yàlla ci janoog moom boo mënul gis suñu borom jàppale moom mu ngi lay gis yow nga war a sax saa su nekk ci janoog suñu borom fépp foo mën a nekk waaye yow nga ne mënoo loolu daa fekk ni sa xol dafa feebar da nga feebar moo tax sa xol boobu nag moo tax ñu ne la fexel na nga jël sa bopp jox ko sëriñ bu mat sëriñ mu yeggale la ci yàlla waaw képp koo xamante ni nag jébbal na boppam sëriñ bu mat sëriñ dana def ci yow li war ci yow ndax sëriñ Tuubaa wax na ko aman tawassuli bi waasilin wasal waman tawassuli bi xaqsihi fasal képp ku jébbalu ci ku yegg da nga yegg ci yàlla mais képp ku jébbalu ci ku yeggul ci yàlla doo yegg moo tax bëri waa na ñoo xamante ne ci sëriñ si yegguñu ci yàlla te ku ñëw ci ñoom duñ la yeggale ci yàlla ci seen bopp lañ lay yemale wala diw mooy sama maam nii laa sant lii laa am yow saa yoo jógee di waatee sëriñ bi di ndamoo sëriñ bi te pourtant xamoo dara ci sa diggante ak sa borom moo tax sëriñ Tuubaa waxoon na ni isbaana jahra annama shuyuxu haza zamanu juluhum fuxuux nee na bëri na ci sëriñu jamono ay fiir lañu suñ leen di misaal dafa mel ne ay fiir mooy li nga xamante ni mooy jàpp jënax su fekkee jënax dafa war a ñëw am lekk bu muy wut fiir bi kepp ko ci boppam la ko yemale fiir bi ci boppam la ko yemale sëriñ si noonu la ñu bëri ci sëriñ si noonu lañ mel da ngay ñëw ngir ne ko man day gis naa ci yow leer bëgg naa nga yóbbu ma ci yàlla bëgg naa nga xamal ma yàlla mu ne la kañ ñëwal ma xamal la yàlla nga ñëw ci moom mu yemale la ci boppam ne la man maa fi nekk nag waaye ñun nag ñu bëri yeewuñu moo tax ñu topp ñooñee waaye duñ la xamal yàlla duñ la yeggale ci yàlla duñ la jëriñ ci yàlla waaw te boo leen demee ci kanam suñu borom di ngeen ko layoo yéen ñaar ñëpp moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni wax tabari rijaala xabla suxbaa wala tusaaxib humran aw za raxbaa na nga natt góor yàlla sëriñ na nga ko natt ba mu leer la nañ balaa ngay sóobu ci moom du sóobu ci mukk borom xememteef mooy koo xamante ni dafa bëgg xememteef dafa bëgg àddina wala koo xamante ni dof la dof yi dañoo bëri ci jamono ji sëriñ si sax dafa am ay dof ndax dajale mbooloo bu dul jeex te xamoo leen foo leen yóbbu yow kan moo la gën a dof xanaa xamoo ni loolee da lay yokk problème keroog sa diggante ak sa borom diwee sama maam warul tax nga ne da ngay nangu addiya warul tax nga ne da ngay nangu jébbal ku ñëw nga ne waaw war naa mën a doon sa sëriñ déedéet soo ko defee di nga ko la yow waaw sama baay mooy sa sëriñ moo tax man sa doom man maay doon sëriñam loolee tamit ku ci nangu njébbal ndax loolu bu ëllëgee da nga ko la yow sëriñ dafa war a am lu dox ci diggante moom ak taalibe bi mooy xam-xam yi nag bari na mais ban xam-xam moo tax ñu topp la wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiid rabbina ala ittifaaqi Sëriñ Tuubaa wax na ne gën gi xam-xam soo boolee xam-xam yëpp bi ci gën mooy tawxiid mooy wéetal yàlla tawxiid mooy kennal yàlla ndax tawxiid googu def ko ci taalibe bi yow nag defoo ko ci taalibe bi nga bëgg ko sëriñoo taalibe bi tamit dof bay bëgg a dee ne man kii mooy sama sëriñ ngeen àndee lan su fekkee ni yow ànd nga ak moom daaw ba ren te mun laa xamal yàlla mun laa yóbbu ci yàlla mun laa wan sa borom bu yeboo nga ba ko fa xam ne da lay tardeel ndax li nga am ci moom yëpp maanaam soo ñëwee yaa ngi mën war ngaa mën a julli war nga mën a woor war nga mën a aj màkka te fonk nga sa ndey ak sa baay alxuraan mun nga ko jàng léegi yow lan ngay wut ci sëriñ bi lan ngay doyee sëriñ
su fekkee yooyu ma wax mën nga ko wala soo yemoon ci sa kër sa ustaas mën na la ko xamal lan ngay wut ci sëriñ kon sëriñ boo takkee say daal ba ne maa ngi koy seeti da nga koy laaj la Cheikh Fall laajoon sëriñ Tuubaa rek waaw ne ko tànk yàlla topp ba sa kër bi mu réer ma su fekkee mi ngi fi nga won ma ko su fekkee neew fi nga ñëw man ak yow ñu ànd dem wëri ko waaw moo tax sëriñ Tuubaa dafa ne minallaahi ilallaahi ayna muridillaahi ci yàlla laa jóge ci moom laay dellu kan moo nam ma jëm ci yàlla ku bëgg dem ci yàlla na ñëw ñu dem nga ñëw yow ci sëriñ nga ne da ngay jébbalu ci sëriñ yow xamoo sax lan ngay toppee sëriñ loolu erreur la ñun nag Cheikh Moussa Cissé ñu xamal maanaam lan la ñuy doyee sëriñ waaw nee na nag képp ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko nga mën a jaamu yàlla waaw nga jaamu yàlla man ma jaamu yàlla ku dee yàlla fay la loolu la Cheikh Moussa wax moom moo gore waaw kon kooku ñëwul sax ngir nekk suñu maanaam benn barrage suñu diggante ak suñu borom mais dafa ñëw ngir yolomal suñu diggante ak suñu borom ngir marale ñu ak yàlla fexe ba ñu nag yàlla tey jii duñu amate benn intermédiaire waaw moo tax nekkul kuy yàq taalibe de waaye kuy defar taalibe la nekkul kuy yàq diggante bokk waaye kuy defar la nekkul kuy yàq diggante nit ki tey jii ak ay activité am wala ay yëngatu àddinaam déedéet waaye da koy gën a jagal da koy gën a ñoŋal ñun lépp lu nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci wàllu zahir di liggéey wala di jàng wala lu mu mën a doon ba léegi ñu ngi ci te suñ ci nekkul xakkasaa ñu ci gën a ràññeeku kenn ëppale wuñ ci lépp lu ci war ñu ngi koy def waaw Cheikh Moussa ñu ànd ak moom ay nit lañ ay nit njaay lañ ñu xam lu ñu bëgg nag àddina ak alaaxira ñu ànd ak moom waaw kenn defu ci amul kenn koo xamante ni bi mu ñëwee yëg na wàññeeku moo xam ci àddina la moo xam ci alaaxira yokkute rek nga ci gis soo yoroon sax alal goo xamante ni yaa ngi ko doon maanaam lu mel ni wàllu trésorerie ngay liggéey ci wàllu kees xamaa amaana ay jamono sax daan nga ci xalaat ay xalaat yu ñaaw waaye ba nga joxee sa bopp Cheikh Moussa ba mu yeggalee ci yàlla ba nga xam ne yow fépp foo wëlbati ko yàlla ngay janoon tey jii nga gën a mën a régler mbiru kees yooyu noonu ndax fépp foo nekk di nga xam ne sa borom mi ngi fa tey jii ragal yàlla ji dafay dolleeku lépp lu sañoon démb ci ñaawteef tey jii mënatoo ko sañ ndax ki nga àndal moo ko def ci yow kon Cheikh Moussa dafa yokk suñu ragal yàlla yokk suñu jaamu yàlla wala wan ñu dëgg-dëgg lan mooy jaamu yàlla ba noppi yombal suñu dund tey jii tawfiix la ñuy dund amuñu benn pression àddina waaw ndax ñu bëri ñu ngi wut tey jii àddina loo xamante ni xam nañu du jeex maanaam xam nañu day jeex te lépp loo fi wut tey jii doo ko am ba mu ñu xamalee ni tey jii yàlla rek mooy ki nga xam ne moom ngay sàkku am ko ca lañ dëddoo àddina ca lañu dëddu àddina ndax dëddu àddina nekkul dugg ci àll bi jël lépp sànni déedéet dëddu àddina mooy yow àddina dañ la ko jox nga téye ko ba nga mën ci def lu ne waaye amaloo ko joxoo ko benn solo waaw yaa ngi nekk ci àddina yaa ngi yëngu àddina waaye yow alaaxira nga dëgmal lépp loo xamante ni yaa ngi koy yëngu ci àddina su fekkee mënu laa jëriñ alaaxira rek da nga koy wan ginnaaw nga koy bàyyi kon lépp loo xamante ni ñu ngi koy yëngu ci àddina alaaxira tax waaw waaye say yëngu-yëngu su fekkee ni yow àddina rek nga si jublu xam ne daf lay tardel waaw kon même booy liggéey wala ngay jàngi wala ngay jaay wala looy mënti def su fekkee jubluwoo ci alaaxira rek xamal ni pertement la ci yow na nga liggéey te yàlla tax na nga jàng te yàlla tax na nga dem ca nu mu tuddati ci marché ba di jaay wala di jënd lu mu mënti doon te yàlla tax su boobaa nag da nga mën a jëriñu àddina ak alaaxira ñun loolee lañu ànd ak Cheikh Moussa teraangay àddina ak teraangay alaaxira bi ñuy wax loolee lañu ànd ak Cheikh Moussa waaye ñu bëri tey jii dañuy yaakaar teraangay àddina fàtte teraangay alaaxira ma damay faral di wax ni nit maanaam ñàkk xel weesuwul ngay daw suba ngoon ci teraangay àddina fàtte teraangay alaaxira te yàlla wax na ni bal tuusiruna xayaata dunya wal aaxiratu xayru wa abqa yéen a ngi yaakaar bii la àddina waaye alaaxira moo gën te mooy li nga xamante ni mooy li des waaw dafa sax alaaxira mooy li sax yow na ngay yëngu nag jël sa lépp jagleel ko àddina bàyyi alaaxira waaw loolu nag li ma la ciy dimbali nag mooy ànd ak sëriñ bu mat sëriñ mu xamal loolu yee la fekk la ci lëndëm
fekk la ci réer fekk la ci caaxaan fekk la ci fo yóbbu la nag ci leer yóbbu la ci jaamu yàlla yóbbu la ci ragal yàlla yóbbu la ci loo xamante ni tey jii yow ñaan nga yàlla faat la ci waaw dañuy faral di wax ni képp koo xamante ni bëggul dee ci benn barab waaw barab boo xamante ni yow su la ci malaakal mawti doon fekk yow bëggoo mu fekk la fa yow bul fa taxawaalu kon fexeel nekk ci barab boo xamante ni su fa mawti doon ñëw yow di nga ci fier di nga ci kontaan da nga ko ne sax jël ma yóbbu ñun Cheikh Moussa foofu la ñu teg ba malaakal mawti fépp fu mu ñu fekk nañ ñu yóbbu fépp fu mu ñu fekk nañ ñu yóbbu ndax xam nañu fépp fu ñu nekk mooy fu neex yàlla te Cheikh Moussa moo ko def ci ñun waaw moo tax ñu jox loo xamante ni foo mënti nekk da ngay jaamu yàlla foo mënti toog da ngay jaamu yàlla boo taxawee boo tëddee boo toogee yaa ngi ci jaamu yàlla. la ilaha illallah borom daaru ya bere jaaba yàlla la ilaha illallah borom daaru ya yóbbu jaaba yàlla la ilaha illallah